ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fi. la faf ko toxlu aywa xibaar ba siiw murid yi rek ba taxlu Cheikh Moustapha Ndiagne Mbacké moo ko ñaanal kooku dama naan la maam Cheikh Fall waxoon nit ku ñuul lu ko jege lu nekk da koy miin te loo miin yëpp ko te loo yëpp ko doo ci jariñoo waaye kenn du sëriñ Dame Diagne li dugg yàlla kooku yàlla mus ko war ci ay waxam mukk yàlla mus ta war sëriñ Dame ci waxam ku yàlla bàyyi woon xel moo di sëriñ Dame Diagne mbooloo mi ne turim mu ne ren ba déwén kenn fi ëpp kenn fi faatu ñi yor kaye di bind ak xalaat ci xool nga xam ni dana fi wopp mu faatu te nam ko waxoon nga xam ne déwén yàlla na ko war ci kàddu xam ne kilifa ci jamono yonent bi am na nitu yàlla koo xam ne dafa garanti loolu jigéen dong ne ko kii nga ëmb góor lay doon ba mu juddoo di jigéen ñu ne ko ah yow de yaa waxoon ne kii bu amee doom góor lay doon te jigéen sa mooy leen keroog ba ma jàkkaarloo moom de xam naa ne doom di góor loolu naa ngi doon gis doom bi waaye nag suñu borom moom du mën a fenn loo borom sikkim bii moo tax mu soppi ko def ko jigéen waaye sëñ Dame moom day nitu yàlla koo xam ne yàlla mos koo war ci waxam mooy sëriñ Dame Diagne wallaay naa si nga li ma wax moom mboolem ñi fi teew ñëpp xam nañu kooku nag la ñu sëñ Cheikh Namba bàkkal ci fajar ñëpp na kenn barke sëñ Tuubaa ñëpp na kenn ngir naan seen xol yëpp sooy na seen xel yëpp jàpp ak way wu neex yi mu bàkk moo tax borom rajo yi yow daa loolu njëkk ko dugal ci téléphone ma Abdou Khadir mooy son bi téléphone sëñ Cheikh na siiw sëñ Cheikh Samb yaa ngi jël son bi waaw na siiw son sëñ Dame boobu na siiw na jàll bu baax bu ko defee kon du yàggal jotaay bi waaw du yàggal jotaay bi kon dañuy daal di jublu ci kàddu yi bu jógee ci Baye Sall mi nga xam ne moom mooy jàllale kàddu jëwriñ bi ñu jox kilifa yi ñu ñaanalaat nañ ñu sëriñ Cheikhouna Mbacké mu yàgg fi lool tamit bu ko defee rek ñu tënk kàddu yi rek ndax xam ngeen ne toogaay bi daa métti lool te màggal dafa métti waaye moom bu ñëwaatee ci man du yàgg moom day kii rek bàyyi ma njaay nag laa gis ko dafay ko kii rek nga fàttali ma ko Baye Sall bismillah. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jël nuyoo ak siyaare bi di ko teg ci suñu kilifa yi nga xam ñoo nekk ci jataay bi laata loolu dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni moo fi toog jataay Serigne Touba suñu borom dolli ko fi yàggal lool te wéral ko kàttanal ko ba li mu naa la liggéeyal Seexul Xadiim mu jëf ci nam ko soobee ba matal tàmbali yeneen i naan te àgg ko taalibe bi yëpp waaye di ko ñaanal Serigne Badara Diané moom it suñu borom dolli ko fi yàggal lool ci suñu kanam ba naan yii mu sim mu àggale ko te naalaat yeneen i naan yu bari lool te yàgg te àggale lool xam naa dañuy saare suñu kilifa yi fi nekk rek Serigne Sidi Diané mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci kër sëñ bi waaye doonaat suñu jëwriñ tamit ci liggéey bi di saare Serigne Abdou Diané mi nga xam ne tamit ci njabootu Serigne bi la bokk di saare suñu wasila suñu bëgg Serigne Touba Serigne Cheikh Say Diané di ko ñaanal moom suñu borom doon di ko kattanal bu baax a baax a baax waaye di am mbégte bu baax a baax ak kontaan ci teewaay bii nga xam ni moom lañ teew ci jataay bi te at mu nekk tamit ñu di ko ànd ak ñun di nuyu bu baax suñu xaalis bi nga xam ne moom it ci suba rek ñëwoon ci fajar rek ñëwoon ànd ak ñun liggéey ba dëgg yàlla ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare Serigne Touré suñu soppe suñu xarit
suñu wóolare mi nga xam ni moom fu ñu nekku ci kanamu sëriñ bi biir na ni bu ñu fa nekkale luñ bëggoon a jàllale sëriñ bi moom dinañu ko jotalee ànd ceeg mbégte lool wax dëgg yàlla ndax waxtu bu nekk nit ñi fedde di kóllëre bu mu am ci ñun waaye tamit di wax ak safoo tamit boo xam ne am na ko ci ñun ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare Baye Talla Dieng mi nga xam ne mooy jëriñu fédération bi ak ñoom sëñ Abdou Sylla ak ñi mu àndal ñëpp di siyaare sëñ Abdou Khader Dieng mi nga xam ne mooy jiite daayira ba Matlaboul Fawzayni di nuyu bu baax sëriñ Cheikhouna mi nga xam ni li seral xol yi yëpp ci bis bi lu ci ëpp suñu borom ci moom la ko jaarale kon ñu ngi koy siyaare bu baax di ko doolee ñaanal bu baax a baax a baax a baax am nekk niñ koy defee ñun nag amuñu doole waaye am nañu ñaan te biir na ni suñu xol yi nii mu seddee nii ki nga xam ne mooy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Daam Jaane suñu jàmbaar yi nga doon bàkk léegi biir na ni buñ ko ñaanee dinañu ko may te moom daana wax naan sàmm lu man kanamam man ginnaaw waaye man daal dama man sama kanam man sama ginnaaw te jàng borom xam-xam yi wax nañ ni kilifa ginnaawam la gën a man ci kanamam maanaam du fi jógee ay mbiram. baax mooy sa alal boo amutul baax rek doo jaay baax mooy sa marchandise kon liñ lay sant da ngaa def la war ndax suñu daam jaay daal wax naan ku ñaan ñàkk bu jëndee am te da nga jënd fi nga dalee ba egsi fii ku ko xam dana xam ni li nga yor foroo ko danga ko jënd ba lew man mii lu bëree bëri xam naa ko ci yow ngir man bi may dem gone dama bëggoon am njàng ci suba rek maa ngi koy ci sànq ni rek maa ngi koy netti daal ni mbir yi léeg-léeg danga ci toll ñuy wax fanaaw dama yàgg nga àgg ci tamkiin boo tollee ci fanaaw nag li ngay def doo ko teg ci xel ci bëgg rek nga koy teg daanaa dem ci dama daan tëdd bëgg rek dégg am njàng dégg rajo rek ba di jóg topp ko da ngay topp ba mu yàgg nekk lu faaw ndax rajo dalay sànni ñu dëppaa nga xam naa ne guddi gi da koy fanaane dox am na si boo xam ne damaa dox ba ak jamonoy nawet la damaa dox ba seen njàng yi nii mu mel ni ab diir bu mag nekk ci diggante bi te tàyyi na ma wëri ndax yàkkam ne naa àgg ci njàngam loolu ak bëgg la loolu nag fi ko nay waxee nii ci seen cant foofu lañ ci toll bëgg bu ëpp gi xeeb bu ëpp gi moo waral cant gi loolu sant dañ koy xeeb waaye moom day tali cant moom am ndax ma nga ci seen xol boofu waaye li boofu ci xol lépp lan la ñu ko tudd kon nag yërëm na la ci jotaay bi xaw naa yàgg kàddu yi sax daa mënut a ñàkk mu jël ko waaye kon moo ko jël waaw ndax li lay sante yaa ko moom sa yëf la waaw sa yëf la yaa ko moom kon nit jëfam est-ce que ci ndokkeel waaye des ko ci sant ñu ngi leen ndokkeel bu baax fii sa kër la suñu daam di laa bëggoon lool te gisu la yàlla xam ne moom la gisoon da nga am ci moom cër boo xam ne benn jàngkat du am loolu moom wér la waaye da nga xam ne loolee jógu fi ndax li waral ñu dem ba mu yàgg nga ñëw di jàng fii ba noppi jàngkat bi nga xam ne moom fi mujj jàng mooy ku gën a sax ñëpp gën a jubóog ñëpp mooy yow kenn mosut a wéral da yow ci kii bi comme ni nga ko waxee mosoo leen a teg dara kon ku jàpp askan wi doo gisee fa jàpp kuy jàpp am mbir doo gisee fa jàpp kuy jàpp ku am kóllëre rek doo gisee fa jàpp kon nag li des dañ koy mottalee ñaan rek di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex defal la mucc defal sama dari ni barke bi du baax li dal ko ne rek moom la maa ngi ko nekk sama mooy bisu baayam Sëriñ Daam gannaaw di li fajar la faf ko toxlu xibaar ba siiw murid yi rët ba taxlu Cheikh Moustapha Ndiagne Mbacke moo ko ñaanal te takkusaan baqiya nañ ko laatal la xew keroog
deewu ko wayaale ñeneen di jooy ñeneen nga dëj muy jaale bu xal bu kaaw maa ngi jooy la njaane jooy la murid ya ñàkk woowaane bu xal bu kaaw maa ngi jooy la njaane jooy la murid ya ñàkk woowaane suñu daam kan sul faqiiri bañ nawul yataama ma wal wafadi ma wal faati ñépp naa sëñ daama kan sul faqiiri bañ nawul yataama ma wal faati ñépp naa sëñ daama na yàlla dolli yërmande ki leeram dolli ngërëm defar biti ki biiram yàlla sàmm sëñ Saer ab taawam ba motilil ko lëmb leen gannaawam te yàlla sàmm sëñ Saer ab taawam ba motilil ko lëmb leen gannaawam di jaay amana salaatullahi alayhi bil aali وأهل الله بجاه أمن صلاة الله أمن صلاة الله عليه بالآل وأهل الله بجاه أمن صلاة الله عليه بالآل وأهل الله يا رب آمنتي